waaw mbokk ma dafay laaj nag aya bi alxuraan di wax yaa ayyuhal insaan innaka kaadihun ilaa rabbika kadhan fa mulaaqiih fa ammaa man uutiya kitaabahu bi yamiinihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiiraa wa yanqalibu ilaa ahlihi masruuraa wa ammaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fa sawfa yad'uu subuuraa wa yaslaa sa'iiraa innahu kaana fii ahlihi mi boobu ilaa aaxiri aayaat aaya bi suuratu inshiqaaq idh samaa inshaqqat daal avertir ni ñu xupp leen nag ci bisu xiyaamu saa tukki ci àdduna idh samaa inshaqqat googu mu wax ba ne wa azina rabbihaa wa huqqat soog ca teg yaa ayyuhal insaanu innaka kaadihun ilaa rabbika kadhan fa mulaaqiih loolu mooy al kadhu mooy al amalu bil jidd wala bil juhdi mooy jëf ju ànd ak effort dana yaa ayyuhal insaan nit innaka kaadihun ilaa rabbika kadhan mooy da ngay jëf ay jëf yoo xam ne ca yàlla rek la jëm nga war ko faa fekk ci in xayran aw sharran muy aw yiw wala muy leneen yaani taamalu amalan talqaa bihi rabbaka xayran kaana aw sharra loolu aay bi firi ne nit lépp looy jëf de fàttaliku ne da nga dajeeg yàlla ngeen lijjanti jëf joojee muy lu baax muy leneen moo tax yénte woon fa ma ni sataa ay yàq daxa mooy képp koo xam mën naa def ay coono fii ma yusiluhu ila ridallahi tabaraka wa taala wal fawzi wan najaax fal yafal aw kama xaal ne képp koo xam ne daal mën naa doon ab coono mën naa fexe ba mu doon luy dëppoog lu ko jox ngir bi na ko def waaye lépp looy sonn rek da nga dajeeg yàlla lijjanti koog moom lu mooy yaa ayyuhal insaan innaka kaadihun mooy tajhadu wala taamadu bi jiddin wa juhdin ila rabbik lépp looy jëf daal na ngay ne jëf la juree jiitu sa borom nga war a daje ëllëg lijjanti koog moom fa mulaaqiih mooy aji dajeeg ak yàlla e bu waa nag jëf ya dañ koy peese fa ammaa man uutiya kitaabahu bi yamiinihi koo xam ne téereb jëfam doon na lu baax ban joxe ko ndeyjooram fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiiraa yàlla da koy régler bu simple te yomb régler bu simple te yomb nag man neex naa misaal mooy fekkoon tey ñett nit dañoo ñëw ci yow kenn ku ne da nga ko mas a lebal dara kii de ba ngeen dajee daaw barab sàngam mooy ba ngeen dajee Tuubaa lebal nga ko ab junni ngeen daje barab sàngam nga lebal ko ñaari junni keneen ki noonu ki nga bëgg a sonal da nga koy fàttali ba ngeen dajee Tuubaa ba fàttaliku ko nga ne ko lebal ñaari junni fay ma fàttaliku ba ngeen dajee feneen ba mu fàttaliku nga ne ko lebal ñaari junni fay ma kooku xisaabun asiir la ba léegi ki nga bëgg a noppal nag da ngay fàttelu bor ba nga ko lebaloon ci Tuubaa daal di fàttali ko bor ba nga ko lebal ci benn barab sàngam ne ko ñaari junni la de fay ma ko mu fay la ko mu jeex moo tax ñu tamit man xuusiba uqiba ku yàlla rek li dëgg dina la mbugal kon ku yàlla na muta mbugal day teg tànkam ci yenn ya ci sa yenn du ko sax càmba du ko sax xool dara ko suturaal jéggal la ko ni mu la ko suturaal ci yenn jéggal la ko noonu yàlla na yàlla defal noonu loolu mooy fa ammaa man uutiya kitaabahu bi yamiinihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiiraa bu ko defee wa yanqalibu ilaa ahlihi masruuraa mu dëpp nag ànd ak kontaan te mbég loolu nga xam ne jàll na ci jàmm wa ammaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi koo xam ne ab téeréem safaan kese ca ne ba dikk ko ci côté càmmoñ wala côté ginnaaw ñooñu nag wal iyaazu billaahi taala wallahu taala a'lam bis-sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah. ok tabarakallah jërëjëf laaj bi am na solo lool waaw day lu waaye lu am solo la ndax ñi muy gaar day bari lool ñiy laaj yu mel noonu day bari lool mooy ki nga xam ne dafa doon jàpp tey jàppoo jumtukaay comme robinet wala sax seeta la wala yooyu ba mu yàgg am lu ko arrivé lu tax mënta continuer jàpp mi ci coobareem ndax taxaw gi muy taxaw pour lijjanti ko waat day yàq njàppal du ko yàq waaw jàpp daa bokk ci farata yi li ñuy wax alfawru ñu koy tuddee almuwaalaat te mooy méngale wax naa ba tàyyi ne bokkut ak toftale ci wolof moom mooy la war a jiitu méngale nag mooy la war a jiitu day jiitu la ca war a topp ca toftale nag moom la war a jiitu day jiitu la ca war a topp na topp ca ginnaawam waaye mën na yóbbañ sësaloo loolu mooy toftale bu dee méngale nag mooy sësale la war a jiitu day jiitu la ca war a topp ci ginnaaw ba noppi sës ci moom teg fawru googu lañ wax ne mooy farata ci njàpp ndax dañoo bëggu nit ki di jàpp raxas loxo taxaw fee waxtaan ba mu neex la nga dikkaat gàllax ndi ko waxtaan fa neex nga dikkaat déedéet kon muwaalaat ñu wax al fawru farata la waaye farata gi ne dañ koo tënk ne bi dikri wal qudra mooy na fekk fàttewoo ba noppi it am nga sa coobare maanaam mu nekk ne ci sa coobareel bopp daal ndox maa ngi nii mel ni la gënal boo méngalewut ba waa njàpp mi baaxut am maa fekkee da nga ko fàtte da ngaa jàpp ba raxas ay cër sàngam fàtt ne da nga doon jàpp ngir nit nuyu la nga di ko fay ci misaal wala yu mel noonu
bi sa xel di dellusiwaat bu sa xel di dellusiwaat ngay fàttaliku ne ci njàpp nga nekkoon boobaa dañ ñaan la bu fekkee yàgg na day tàmbaliwaat a jàpp fekkee yëgu nag jàpp bi baax na continuer yàgg gi nag ne ñu ngi koy xamee ci cër yi fend na cër yi nga mujj wax ndax fenn na ba woo koŋ wala fendeegul ba woo koŋ bu fekkee fenn na ba woo koŋ yëgal ne yàgg na nga tàmbaliwaat jàpp fekkee fendeegul ba woo koŋ nag yëgal ne yàggul nga continuer waaye nag yooyu dañ ko tënk ci ne nay nit ku digg bi nit ku yam ko xam ne du ko am yaram lool du ko sew lool jamono ji mu dund it du ju tàng lool du ju sedd lool ndax jamono bu tàngee lool ndox mën na bañ a gaaw a fendi te fekk yàgg na jamono bu seddee lool ndox mën naa gaaw a fendi te fekk yàggugul moo tax kon daal li ñu jub rek mooy daal yudraku bil urf maanaam nit ki daal mooy xam tey taxaw gim taxaw nii ndox mi arrêté muy xaar pour lijjanti ko waat bu mooy konte jàppam wala diir bi mu fàtte woon day jàpp ak bi mu fàtte ko waat ndax yàggul yàggul daal ci xelam la koy xam bu ko xamee mu xam ne yàgg na na taabu daal fekkee yëggul nag mu daal di sof rek continuer kon kii nga doon jàpp ci sofaas yooyu robinet bi ñu beneen robinet mu rëcc ba faaw mu réglé pour ndox mu tàng bi mu soxla mën a ñëw wala mu réglé ndox mu sedd bi mu soxla mën a ñëw kooku ba da diir bi mu taxaw pour réglé moo xool ba xam yàgg googu am na wala déet bu fekkee daal yàgg na ba cër yi fendi wala doonte cër yi fendi ndax dafa tàng wala cër yi teel naa fendi ndax dafa sedd moom daal xam na ne diir bi mu taxaw yàgg na wala yàggut moo cay xam ba xam ndax day tàmbal du ko day continuer bu dee yàggut na continuer fekkee yàgg mu tàmbaliwaat wala taala alam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh macha allah waaw loolu nga wax lu yitteel la lu war a am la it ndax bari na ci nit ñi ñoo xam ne am na ñuy sàggane ci diine yoo xam ne jëf yi diine santaan tañ di ko def buñ xamoon lañ cay wax lan la sàggan yooyu mën naa ñàkk loolu ma koy ba ci yoonu murid yi ñu ne ñu nit dana yor sasu xasiida boo xam ne boo xamoon bu koy jàng la ci suñ bi wax lam doon xaw ma ko woyofal dara yàlla mbaa dara yonte mbaa dara diine waaye doon moom waaye léegi suñ ko xam ne day yor doolu bu rëy moom daal ba noppi bu waxee rek nga ne kii de li mu yor xamu ko loolu bari na lool gis nañ ko yor xasida yu bare ba doon ëpp sëq bu rëy ba noppi di jaar ak i dàllam ci kaw loo xam ne bu xamoon loo lam yor fam teglee moom du doxee noona mais bëgg a xam naa daal mi ko mooy daal comme léeg-léeg nit ki fonk loo xam ne bu xamoon lam fonk nam mel am lu ñu sabonte loo xam du ko sabote mukk kon ba na ci xam ñàkk xam gi ci la bokk war kon yàlla nit ki buy jullu ñu xam ni war a wax lu mu doon xam naa nag fii mooy temps bi dana xaw waxaat ci wax yëpp waaye ñu yéeg ni rek noddu gi ngañaay la noddu ngañaay la ndax ay nit dañoo jógoon daan ne yàlla rek ka fi ne di yàlla kenn wurte jox sa bopp ak jaamu lenn lu dul yàlla ay nit neen du fi amee ñooñu di xeex ba xëy yàlla far leen seen dëgg googee te mooy yàlla kenn la yàlla yëkkati ko ba mu doon nuñ war di répété bi bu set ña ko doon bañ ñëpp war di ko dégg nga xam ne cosaanul noddu kon mooy al i'laan bi du xooli waxtu xam leen waxtu dugg na waaye nag xamlee ko ci anam goo xam ne day mel ne daal dana wane ne sa baat ca kaw li ngay wax dëgg la ku neex ku bëgg a dégg ku bëgg a dégg bañ a dégg Sayyidina Isa alayhi salaam dafa waxoon ne inna al haqiqata allati naxshaha hatta fi l xalawaat sayunaada biha yawman amaamal mala ne dëgg gi nga xamee ne jamono jii joxe dañ koy ragal a wax bu mu wéete sax ñu muñ ko wax bisa ngi ñëw joxe dañ koy joore ci kaw soorool ci kaw men bar ñëpp di ko dégg ci kaw te kenn du ko sañ a bañ loola kon waxam jo yàlla dëggal ci daxam sayyidina alayhi salaatu salaam kon nit ki xam ne kon noddu loolu la mooy dama ne yàlla rek a màgg nga wax ko ñaari yoon dama ne yàlla rek a màgg allahu akbar ni ashhadu an la ilaha illallah dama ne maa ngi seede ne amul benn buur bu yeyoo jaamu ci dëgg jaamu ko di jël ñàkk ko jaamu di lor ku dul yàlla nga wax ko ñaari yoon bu yam waxaat ne ashhadu anna muhammadan rasulullah dama ne sayyidna muhammad mii day jaamu bi yàlla di ndawam du yàlla tànn yónni ko lépp nu wax rek ci kaddu suñu borom da ko waxee wax ko ñaari yoon ndànk daal di répété waat nag waxaat ko ci kaw boo noppee daa ne hayya ala salaa ñëw leen ci julli gi ñaari yoon daa ne hayya ala al falaax ñëw leen ci texe gi ñaari yoon mooy itam bu dee julli suba nga teg ci as-salaatu xayrun min an-nawm te mooy julli moo gën nelaw yi ngeen ne julli moo gën nelaw yi ngeen ne soog ne allahu akbar mujjewaat ko laa ilaha illa allah amul benn buur bu yeyoo jaamu ci dëgg jaamu ko di jëriñ ñàkk koo jaamu du lor ku du suñu borom tabaaraka wa taala baati noonu loolu lay firi kon liqaam
loolu nga tey waxaat boo kàbbaree ne allahu akbar jàng suratul fatiha kennal ci yàlla lool tagg ci yàlla lool bàkk ci yàlla lool fatiha sax hadisul qudsi dafa wax ne suñu borom da koo séddale ñetti xaaj loo xam ne yàlla rek ko moom te mooy bi nga ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in am ci loo xam ne nag jàmbeeg suñu borom la te mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bokk am ci loo xam ne jàmbi kesel te mooy ihdina siratal mustaqim ba mu jeex xadis ñëwaat ne sax ne nit ki bu julli bu ne alhamdulillah suñu borom daan hamidani abdi sama jàmbi sant na ma de mu ne arrahman rahim mu ne majjadani rabbi sama jàmbi seed na sama tedd nga de noonu la ko toppoo mu àgg bu dikkee beeg si ci iyyaka nasta'in yénte suñu borom ne fari abdi ma saal ginnaaw njëkk na ma sant bàkk ma kañ ma tagg ma jox ma sama xaq saxal ne man rek lay jaamu du jaamu lu dul ma ndax iyyaka na'budu lay tekki iyyaka na'budu mooy yow rek la ñuy jaamu la ñuy jàng balaa danañ ko xam ndax waxul na'buduka bu doon na'buduka mooy mën naa am daan la jaam mën naa am jaamu leen waaye bu dee iyyaka na'budu mooy yow kese la ñuy jaamu wa iyyaka nasta'in mooy yow kese lañ soxla seen dimbali nag iyyaka na'budu iyyaka nasta'in léegi nag boo ko seedee iyyaka na'budu iyyaka nasta'in nag soog ne ihdina siratal mustaqim yàlla nag ñu gindi teg ñu ci yoonu njub wa yoonu njub wa mooy siratal ladina an'amta alayhim yoon wa nga xamee day mooy wa nga jaar la woon sa gaay ya nga defal mber ma sa gaay nga xéwale daan ne ghayri maghdubi alayhim waxuma gaay ya nga mere de gaay yi yàlla mere mooy yahudi yi la yàlla mere leen mooy dañoo xam dëgg woon teg seen tànk kon képp koo xam dëgg woon teg tànk bi rek al maghdubi alayhim ci lay bokk xam ne lii nga ne yàlla gërëmu ko ba noppi nangu ko bàyyi kooku al maghdubi alayhim la wala daalin nasaraan yi la jub ba ñu dañoo umpule nasaraan yi ñooy aghba ummatin fil alam mooy ñi gën a dof gën a gàtt xel ndax seen diine sax déggul ko bay dégg diine keneen tawraat yi injil bi fi nekk sax bi nga dañ koo soppi sax taxrif ko sax bu ko nit càmbaree dana ca fekk loo xam ne buñ ko seetantaloon ci ni mu gën a gàtte nangul sayyidina Muhammad waaye seetante ba di ko xam ku xamul sa diine nooy xam ne diine keneen koy wala daalin naka nga ko nit ki bu fekkee it dafa umpule diine lool ba jéemu caa xam dara ci daalin yooyu lay bokk kon julli bi nag day ñaan toujours ne yàlla nag ma te yoonu njub yi nga xamee ne moom nga defal ña nga may mber ma ña nga taw feexal xamal leen lu baax ba noppi sax nekk loo leen ca yoon woowu laa bëgg nga jaar waaye waxuma yoonu ña xam dëgg ba noppi teg ci seen tànk waxuma yoonu ña xam gëstuwul dëgg ba di ko xam sax nag te mooy ad-daalin ngay jaam wax loo ci Faatiha ji teg ca saaroom cee teg bëgg nañ bu jàng saar bu xamul maanaa yi nii mu teew la xam ne kàddu suñu borom leen nekk li mu fexe ba yëgal boppam ci biiram ak njàqare ak tiitaange ak ragal teewlu it ne bisa ngi ñëw ni mu taxawee ne jonn di wax ak yàlla mu taxawee ne ko ne jonn di wax ak yàlla wax ji ko kenn dul interpréter ci dara kenn du ko tekkil dara suñu borom di ko laaj ay jëfam yëpp ñu yàlla na saa yu taxawee jul rek na xelam bi jotaay boobee ne xaw ma kañ la xaw ma est ce que sax julli gi ma julli mooy sama mujjug julli mooy julli gi ma mujj julli nga ne kon taxaw bu may taxaw di wax du mel ne ca kanamu yàlla laa koy waxee taxaw ak jàkkaarloo moom nii di rendre compte lépp loo xam ne jëfandoo ko fii ci àdduna bu ko defee buy rukkoo mu ne allahu akbar mooy yàlla rek ca màgg bu rukkoo dafa sàbbaal yàlla subhanallah wa bihamdi subhanallah azim wala subhana rabbiyal azim lu mu fa sàbbaal baax na fa sàbbaal yàlla rek bu fa waxul dara rukkoo ba yàgg mu siggi sax julli gi baax na ndax sàbbaal yi dañ ko fa sopp bu siggee dañ ne samiha allahu liman hamida yàlla dégg na képp koo sant teg ci it rabbana wa lakal hamd bu dee moom dong la bu dee imam nag samiha allahu liman hamida kese lay wax maamu ngi wax rabbana wa lakal hamd booy mu sëgg sujjóot bu sujjóotee mooy itam yonent bi nee na fi jaam bi di gën a jege suñu borom tabaaraka wa taala mooy bu këppee ab jëm si sujjóot daan na kon na ngeen fay ñaan sujjóot ponk yi ëpp solo ci julli ci la bokk sujjóot moo tax yonent sax ba ko benn waaye ne damaa bëgg day nga seedeel ma ne maag yow ñooy bokk àjjana ju nekk yamal xiyaam yonent bi ne ko warlul naa la ko ba waajoon ginnaaw de mu ne ko a'inni bi kasrati sujjóot ne ko warlu naa ko waaye nag naam loo ma dimbalee de nag ma dimbalee bari looy julli kon diggee yombul nag ma dimbalee bari looy julli waaye mu xibaara ko bari lu sujjóot léegi alxuraan ne wa quumu lillaahi qaanitiin kon foofu xiyaam kon day mel ne julli ay ponk la ponk ji gën a dëgër mooy taxaw gi ak sujjóot gi boo fee nag sëgg yi muy sëgg sujjóot yi rukkoo yëpp mu fas ca ne lii anam la ko xam du ko defal ki mu gën a fonk ci àdduna yàlla rek moo moom ci moom lii yàlla rek moom mu taxaw jonn ngir xalaat ci mbiram yàlla rek moom muy sëgg noonu yàlla rek moom muy sëgg comme sujjóot boobu sujjóotee rek mu ñaan ko lu ko soob lépp lu mu bëgg a ñaan ci yittey addunaam yittey diineem ba ci ku mu bëgg a ñaanal sax man laa ñaanal sujjóot ndax sujjóot suñu borom dafa gàntu ak ñaan ñaare bu ko mënee mu tënk ko ci arab bu ko mënu mu wax ko ci wolof
waaye la ëpp solo nag moom mu ñaan fa njéggalu suñu borom tabaaraka gu sax adduna ak alaxira ndax yàlla bu jéggalee ba topp ko dara dundug addunaam dana barkeel dundug barkeel ci lépp xaj bu ko toppul dara yomal xiyaam faaw moom fa jàmm te yaar yooyu doon seet dund adduna gu barkeel goo xam ne doo sonle ba noppi sa dund ëllëg it mel na la gënal loolu nag jéggal da koy def njéggalu dana indi wërsëg jàng fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursilu sama aleykum midrara mi ko ak woyum dit kum sax di Sayyidna Hasanul Basri toog na ci benn jotaay benn waaye dikk na dañoo maral de bëgg nga ñaan taw mu ne di leen tuubal yàlla keneen ñëw ne man damaa bëgg ñaan wërsëg boobu demal tuubal yàlla damaa bëgg doom ju góor mu ne demal tuubal yàlla nga xam ne lu waaye sàkku si rek ci benn jotaay boo nit sàkku na fa ay càkkuti fi wuute waaye ku dikk rek danaa la demal tuubal yàlla ngir ne istixfaar mooy njéggalu yàlla saa yu dikkee dundug jaam day daal di barkee lépp mën koo dikkal di ko yenn gaayam laajee daan ko waaw yow ñi fi ñaan ñëpp day ay yitte yi wuute lañ wax te buñ dikkee da nga naan dem leen tuubal suñu borom tabaaraka wa taala mu daane waaw xanaa jàngu leen la yonent yàlla nox waxoon gaayame neen fa qultu astaghfiru rabbakum nee naa tuubal yàlla bu ñu ko defee yursil sama aleykum midrara kon dégg tuub dana waral bunti xéewali asamaan yi ubbeeku kon jullit ñi luñ gën a tuub rek seeni xéewal gën di jàppani wooyum dil ko bi am waalin tuub it dana waral suñu borom bi renforcer ci wàllu alal dana ci bunti wasa di ubbeeku wa ba nii dana waral doom ju góor mooy dana waral njaboot daal dana waral ëllëg aljanna te nit ki yooyu la soxla dund fii ci àdduna ci naataange faat dem aljanna loolu nit ki soxla loolu la tuub da koy joxe moo tax kon bu ne laa boo si jootee ñaan fa sayit addu fii te alaxira dëgg la noonu la war a demee waaye nag yittewoo fa jéggulu yàlla rek subhaana rabbil a'la allahumma ighfir li subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu suwan faghfir li mooy yàlla maa ngi tudd sa sell gi de di la ñaan gi di ma jéggal jégguloo fa noo man rek bu ko defee boo siggee toog ci digg naa si nga wax fii lii allahumma ighfir li warhamni warzuqni wasturni wajburni wahdini wa'afini wa'afini yàlla nag ma jéggal te yërëm ma te suturaal ma te jàmmal ma te baal ma te wërsëgal ma allahumma ighfir li warhamni warzuqni wasturni wajburni te réparé ma mooy jàngal ma lu yàqu ci man defar ko wahdini te nga gindi ma wa'fu anni te nga jéggal ma wa'afini te nga jàmmal ma nga ñaane comme noonu ci julli gi waaye bu ko wolof nag wax ko comme ci arab boobu mu dikkee boo la fekkee sax ci rek taay ne dana xaw a gudd waaye daal loolu ab tënk la ci rek yi nga xam ne nit ki bu julli mën na koy wétli koy insha allahu taala wallahu taala ahlam bisawab waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh waaw mbokk mi laaj nag boo xam xeeti centre commercial yu mag yi nga xamee ne dafay jaay ay mbir yu jullit war a jariñoo te mooy jaay yu dagan waaye di jaayal yu xaraam nit ki fay liggéey comme muy garde comme gardien loo xam waaye dañuy wax ne dagan na bu fekkee la yubashiru al ihanata ala ismin ala muharramin comme tey ma ngi fay garde waaye nag lu tax mu fay la muy garde lu araam ak lu kiyang ci biir waaye béralu ci lu xaraam rek kese ak garde boobaa dafay xaraam wala la muy garde lu xaraam ak leneen la waaye la fa xaraam moo ëpp ba tey boobaa day xaraam wala mu nekk ne dafay dimbalee ci yooyu comme day enregistré ci ñuy def lu xaraam di enregistré seen wala mu leen encaissé yooyu moo day xaraam am ba day garde taxaw rek te ñooy dugg ci biir nag ñuy dox lu yoon nga te ñuy dox lu yoonu wuura nga te loolu boobaa incha allah am nañ ci ak ruxsa daal wala taala alam bi sawaab doote rek jàmm bi da xam naa ne daal li yéen tamit xam ne képp ku bàyyi dara ngir yàlla wuutalal lu ko gën waaw waxaat ne man arda naas bi suxti la wakkalahu llahu ila naas wa man asxata naas bi rida la kafaahu llahu mu'anata naas képp koy def loo xam ne dana neex nit ñi man leen a gërëm loo waaye tamuy lu yàlla jéppi suñu borom da koy bàyyee nit ñi nag mënuñu seen bopp dara ba mën a kenn dara waaye koo xam ne dafay def lu dëppoo ngërëmal yàlla donte nit ñi dañ ko jéppi faali wu ca njëppital nit ñi ma ngay xool ngërëmal yàlla rek kooku suñu borom da koy fegal yittewoo nit ñi lu ko fu ko ni war a féetal suñu borom da ko féete boppam foofa yu mel nii noonu rek la demee moo tax daggan na daal waaye bu nit ki mën a seet yéen liggéey xam mooy gën a set mooy gën waaye nag téewut daggan na mën na saa nekk di ca wut wërsëgam insha allahu taala waaye bu mu dimbali kenn daal ci mooy ndax alxuraan de wala taxaawanu alal ismi wal udwaan nit ab jaam wërta dimbali moroomam jaamam ci mooy yàlla wala ci leneen loxo dul yàlla gërëm wala taala ahlam bi waaw kay mbokk mi laaj am naa laaj bi sorewut ak bi ñu weesu léegi te mooy ki xam ne ndax ab julli sañ nay jaay dara di ko jaay ci biir baar déedéet julli wër ta xand ci barab yi mel noonu wuru koo jege sax waaw kon la muy jaay moom dagan na xëy na ña génne ci baar da jënd ci moom ñoo xam seen mbirum bopp la waaye nag am na dugg ci baar di fa jaay donte café la fay jaay wala ndox la fay jaay sax loolu moom ab julli wër dugg ci baar ndax dugg na wax ni la ihaana la dafay ma ngay dimbali dafa rek di xaw a encouragé ci lañ ne te moom la war doo yitte mooy mu amoon sañ-sañ toj baar ba toj ko foofu moo tax ko wuru faa jaay moom wuru faa jaay wala taala ahlam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh waaw mbokk ma dafay laaj nag
xeetu yoo xam mutuelle de santé yeeg assurance de vie lañ koy wax yu mel noonu taminul xayaa ak yu mel noonu yooyu yëpp mooy taminu sayyaara yi ñooyam seen cosaan mooy dafa xaraam waaye lu jëm faramaan nag te mooy loo xam ne ba amru daw la nga xam ne ñàkk caa tënku dana indil yeneen conséquences yeneen jafe-jafe boobaa lu xaraam la waaye tënku ga ci nit koy tënku du ci am benn bàkkaar incha allah mooy comme assurance oto yi ndax nit warul di musaahama di participer ci loo xam ne xarar la mooy ak naxu la ak naxu ci misaal tey nit ki di cotiser di dagg assurance man na yor oto ba xëy tàggoo oto bi du ci mas a am benn jiyee ba assurance di ko remboursé xaalisam loolu moo tax mu xaraam naka kii dafay mutuelle de santé it di cotiser dara par at wala par ay weer man na ko def ba xëy faat te du wéradi gu tax waa assurance di ko remboursé xaalisam waaw kon lépp loo xam ne mooy tax nit ki di joxe xaalisam te wóoru ba xam dana jot lislaam da koy arabal waaye lu ca faramaan xukum yi nag comme tey loo xam ne dafa dem ba doon amru daw la comme assurance de voiture yi nga xam ne nit ki bu ko deful mënta dugg tax mënu ko dawal kooku boobaa da cay tënku di ko def rek ngir darura waaye taxul mu dagan nag saa yi amoon pexem génn ci da cay génn kon nag bii nga xam ne xeetu mutuelle santé yi demagul noona nit ki coobaram la cay dugg waaye du état imposé kenn loola boobaa dafay xarab jur yi mu cay dugg ndax xarar nag dafay doon lu xaraam wallahu taala alam bi sawaab. waaleykum salaam waaw kay mbokk mi laaj déedéet ne ko kullu ala sunnati ci fekkee nit ki dafay wàññi julli di julli ñaar rakka ndax daana cib tukki yow mi nga xam ne tukki woo nga roy ci moom bu amee ñaar rakkaam ba toog sëlmal yow da nga jóg mottali si ñaar rakka rek bu fekkee nag daa sëlmal nga dal di sëlmal te mottali bu su julli baaxul noonu da ngay julliwaat wallahu taala alam bi sawaab. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu si Maxtaar wax koy jaay yal na yàlla nangu ñaan yëpp te bon defoon jégal bu sax dàkk rek ci barkeb sëriñ bi maa ngi jéggul baax sa laaj bi xam naa dama ko jël seetlu ma ko woon waaw yooyu de jaar na fi ba tey xam naa xar mi nga xam dafa nàmp ci ab kal bu ab dawkat xar la rek ci mësëb maari ci mësëb bu sax jumhur loolu la ñuy wax jàllaala mooy loo xam ne dagan naa rek waaye dafay dunde sobe loolu bu baax dagan naa waaye su ko jëfandikoo ba dee xar mi ne dañuy wax ne saa yu ñu ko rendee xool ndawal gi jeexitaluwut ci xaj bi mu doon nàmpe na ndawal xar baaxoo mel la mel loolu la xeeñit boo amee sa ko lekk waaye bu soppi ko na ndawal gi mel neneen noo xam ne bokkut ak ndawalu xar war nga ratt soowam moom ci xar mi ci boppam am soowam génn wuuteeg ni soowam xar baaxoo mel da ngay xam ne kon nàmp gam na nàmp ci xaj ba jeexital na ci moom dara kon ba di si ko lekk am na ci mësa bi dañoo xam ne day jàpp ne buñ ko naree lekk nañ ko tëj ñeent fukki fan avant ñu koy rey ñeent fukki fan yoo xam ne dañ koy jox muy dunda leneen ci lu lew lu xar baaxoo lekk comme ay ngooñ ak ndox ak kese gi mel noonu waaw waaye daal li leer mooy lii Maliki yi wax mooy di gën a dëgër te mooy mësa bu jumhur ulama ci ne namp gi napp ci xar bi du ko tax a xaraam li fekk sëppiwul ndawal ga wala sooma wala taala am na bi sawaab